بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi xam naa message bi dama koy jëmale ci groupe cadre unitaire de l'islam, waaye dama koy jëmale aussi ci wakalatul anba as-sénégaliya, waaye dama koy jëmale aussi ci groupe qad aflaha man zakkaha, ndax yooyu yëpp benn bu ci nekk interpellé nañ ma ci waxu Ahmed Khalifa Cissé, muy wax joo xamee ni jaaxal nañu bari, ndax mbokk mi wax ñu bari dañ koo xam ci ay ñàkki teggin ak ci ay kàddu yoo xamee ni dëppawul ak teggini lislaam. waaye tey mu wax joo xamee ni donte ci biir wax ji ak ñàkki teggin feeñ na ci, waaye bu ñu tegee ñàkki teggin gi ne xool jëmmi wax ji, parce que loolu tamit dafay am solo, danañ gis ni du mooy ki njëkk ki wax lii. ki wax ni ci biir alxuraan am na léeb ak lippoon, du ma yegg nag ci baatu taaxuraan. xam naa ni épistémologiquement mën nañu xool baat boobu, est-ce que baat la boo xamee ni am nay teggin ñu jëmale ko ci téere bi yàlla bi wala amu ko, kooku beneen waxtaan la. waaye li am solo, li indi coow li dëgg ci li ma jàpp mooy li mu wax ni loolu alquran wax nekkut loo xamee ni lu dëgg la, c'est-à-dire lim ci jublu mooy du dëgg, mooy ni ce n'est pas réel. du ni alquran waxul dëgg, déedéet, buggul wax loolu, ndax waxul loolu. dafa ni qissa yi ñëw ci alquran, histoire yi alquran di nettali, parce que alquran boo ko xaajee ñett, benn xaaj bi lépp ay nettali la. nettali alquran am na ci yoo xamee ni dans la réalité du woon ay nettali yu am. alquran ko tëgg fent ko ngir bëgg cee yar doomu aadama yi, bëgg leen cee jox ay leçon, bëgg leen a jubbanti, bëgg leen a orienté. loolu nag buñ ci bëggee am étude bu yaatu dama leen di dénk ab téere boo xamee ni téere bi mi ngi tudd al fannul qasasi fi l qur'anil karim, muy thèse de doctorat boo xamee ni ku ñuy wax Muhammad Ahmed Khalafallah moo ko bind. ba mu ko bindee nag coow lu rëy la indi ci monde islamique, surtout ca université Al Azhar, nga xamee ni professeur bi nga xamee ni sax moo ko doon superviser, dañu ko tere sax moom muy jàngale matière bu jëm ci alquran ca université ba. waa ji ci boppam ñu xañ ko thèse am, maanaam doctorat. waaye thèse bi li ci am solo du mooy li ma wax nii ba noppi. li ci am solo mooy thèse bi dañoo dem ba mu yàgg ñu gis ni ndekete la waaja doon wax ndekete yoo am na ca lu bari loo xamee ni boroom xam-xam yi ginnaaw gi saxal nañ ko. maanaam loolu lu mat a bàyyi xel la. maanaam waxtaan wii nag ma digoon ni dinaa ci ñëw du waxtaanu mbedd. loolu ñi may déglu, kii waxtaanu amphithéâtre la, waxtaanu université la, du waxtaanu mbedd. waxtaan wu xóot la. il faut que nit ki xam dëgg alquran, xam wàccuwaay alquran ci histoire, xam ni alquran dafa am jamono boo xamee ni ci la wàcc, am ay question yu mu doon régler. du rek téere bi nga xamee ni dañ koy jàng rek ni waxi yàlla la di ci am tuyaaba, mais alquran dafa wàccoon ngir régler ay problème.
di ginde ay doomu aadama wa qur'anan faraqnaahu li taqra'ahu ala annaasi ala muksin wa nazzalnaahu tanzila yàlla moo ko def exprès wàcce ko pendant 23 ans fragmenté ko def ko mu nekk ay pàcc bu ci nekk am loo xam ne bu lañ tudde les causes circonstancielles de la descente pour ñu ñëw régler ay problème ak ay situation léegi nag xalafallah ci biir téereem boobu muy thèse boobu dafa indi ñetti xaaj ci alqasas alquraniya maanaam ñetti pàcc la maanaam ñetti liy ñëw ci alxuraan ñetti façon la boo ko bëggee dégg ñëw ma pour wax ni li mu wax dëgg la wala du dëgg waaye li am solo rek ñu jàpp ko mooy ni indi na xam-xam boroom xam-xam yi tamit xam nañu ni indi na xam-xam léegi nag nga d'accord caa nga bañ caa d'accord loolu beneen affaire la waaye waa ji thèse de doctorat la bind indi ci lu bees tàq loo xamee ni ñu ko jiitu woon kenn mësul indi lu mel muy gis-gis bu am solo nag bu mat a bàyyi xel moo tax ñi nga xamee ni dañoo dégg waa ji Ahmed Cissé xëy na sax moom tudd ko ci débat bu mel nii dafa mel ne sax wàccee débat bi la mu baal ma waaye li am solo mooy ñun nañ ko waxtaane fañ ko war a waxtaane ci xam-xam ci cadre xam-xam parce que yenn saa yi ñu fore dara ci làmminu koo xamee ni xel ma neexut wala gone waaye ñu yéegee ko ci pénc ma nga xamee ni fa la boroom xam-xam yi di waxtaane loolu am solo la ñu bàyyi ci xel kon ma ñëw léegi ci tomb yi ñetti tomb yi mu wax muy ñetti façon yi mooy li mu tuddee alqasas altaarixiya alqasasu altaarixiya mooy lan mooy balaa loolu sax da ngay jàpp ni moom li mu gëm mooy ki bind alquran te mooy sunu boroom subhanahu wa taala maanaam adib la ndax texte coranique bi le corpus coranique boo ko xoolee nga analyser ko jàngat ko da ngay xam ne lii c'est un texte littéraire d'ailleurs alquran dafa ñëwoon aussi pour défier les arabes yi nga xamee ni dañu excellé woon ci li ñuy tuddee l'éloquence kon il faut que alquran nekk un texte littéraire hors pair hors du commun boo xamee dafay jombal ñi nga xamee ñoo déggoon arab ndax booba arab yi dégg nañ ko am ci seeni sagesse ak seeni éloquence ba bind lu ñuy tudde al muallaqatu saba wala al muallaqatu al ashir yi nga xam ne moom la ñu ajoon ci kaaba gi wékku ko fa pour wane seen éloquence ñoom arab yi kon xalafallah li mu jàpp mooy l'auteur du texte coranique est un littéraire nag loolu tamit mën nga cee d'accord mën nga cee bañ a d'accord mais li am solo mooy texte bi boo ko xoolee da ngay xam ni c'est un texte littéraire c'est pas un texte historique dans son ensemble wane naa leen sànq xëy na ñu deful théologie xëy na duñu mën a jariñu lool ci waxtaan wi ndax waxtaanu kawe la waxtaanu xóot la li ci am solo mooy ni li mu tudde alqasasu taarixiya muy les récits historiques mooy yi nga xamee ni dafa am cosaan ci histoire maanaam Ibrahima ak doomam Ibrahima ak waajuram pon Nuux ak doomam yooyu ñetteelu pàcc bi mooy li mu tuddee alqasas al usturiya fii nag le xalafallah amee problème ak lu ëpp ci ay boroom xam-xamu jamonoom ba tey jii sax am na ci ñoo xamee ni
dañoo am problème ak moom ci tomb bii mooy tomb bi nga xamee ni moo gën a lëj moo gën a compliqué waaye mooy bi nga xamee ni ñi ëpp dañu ko dàq. mooy lan mooy li mu tuddee al qasas al ustoriya mooy les récits mythiques qui relèvent de la mythologie. loolu mooy lan mooy dafa am ci ay nettali yoo xamee ni ci sunu réew bari na fi lool Sénégal mooy léeb ak lippoon yi nga xamee ni pas forcément léeb parce que léeb buñ ko waxee lu noble léeb lu noble la léeb mooy nga dem fekk lu reyalul loo xamee ni du reyal nga tëgg ko ba nga xamee ni mën nga ci indi lu reyal ñu ni la léebal ma ko maanaam léebal ma ko mooy nga indil ma ko métaphoriquement nga waxee ko neneen loo xamee ni xëy na ay gone duñ ko mën a dégg. léeb kon buñ ko jàppee comme buñ nee léeb ak lippoon rek mooy loo xamee ni du dëgg déedéet léeb ci wolof mooy loo xamee ni dañ koo léeb dañ koo tënk codé ko. fi ñu bëgg a ñëw nag mooy troisième point bi nag moom bokkul ak léeb ak lippoon mooy ay histoire yoo xamee ni mësuñoo exister ci taarix ci histoire ay nettali yoo xamee ni mësuñoo exister waaye dañoo juddu fekk ko suñuy maam ak i maam di ko nettali ku ko jàngat dëgg ba xóot ca da nga xam ni lii mësta am ci histoire waaye ay nettali la yoo xamee ni dafa des dans la conscience populaire. La conscience populaire ce sont des récits yoo xamee ni dañ ko vulgariser dans la conscience populaire yooyu la xalafallah wax ni am na ci biir alquran mu indil ko nag ay argument mën nga caa sukkandiku mën nga caa bañ a sukkandiku mën nga ko dàq mën nga ko nangu. nee na juróom-ñeenti yoon la baat bi ñëw ci alquran asatirul awwalin lii kat ay mythe la yoo xam ne ñu njëkk ña ñoo ko daan wax ndax yéeféeri màkke yi bu alquran bu yonent bi masaan wax alquran ci seen kanam li ñuy wax mooy lii day ay nettali la ay mythologie la yoo xamee ni ñu njëkk ñi ñoo ko doon nettali waaye amul cosaan ci réalité maanaam boo toppee histoire loolu doo ko ci fekk dara xewu ca mu ni alquranul karim bi mu waxee li yéeféeri màkka yi wax ni lii asatirul awalin la lii ay mythe la moom alquran weddiwu ko benn yoon nag te alquran liñ ko miine mooy lépp lu mu wax te du dëgg da cay toftal ca saa si daal di koy weddi mais bii ñëw na juróom-ñeenti yoon ci alquran te alquran musul weddi wax jooja ñëw na ca surat an naxli suratul an'am suratul muminuun ba muy juróom-ñeenti surati saar ak i béréb yoo xamee ni alquran chaque fois day ñëw ci asatirul awwalin pour waxtaani ba ñu gudd moo tax tari lu ma leen ay benn par benn mais bu ngeen ko soxlaa ma indi ko kon loolu lu mata bàyyi xel la léegi nag d'accord nga caag d'accord ci c'est une thèse boo xamee ni du ay como ñoo ko wax ay borom xam-xam ñoo ko wax mais loolu waruñu coy sukkandiku pour génne nit ki ci diine wala wax ni kii li mu wax lu kàccoor la ci l'islam kii dafay tuutal alquran parce que ñëpp xam nañ ni xalafallah ba muy wax lii jubluwu ci tuutal alquran da doon jàngat en tant que borom xam-xam en tant que chercheur en tant que koo xam ne dafa bëgg ñoo gën a xamle téereb sunu borom bi subhanahu wa taala kon loolu lu am solo la nañ ci bàyyi xel kon lii lu am solo la ñu bàyyi ci xel waxtaan wi nag comme ni ma ko waxee je le répète encore nañu jël ki wax teg ne kooku moom
am na fuñ ko teg cadre boo xam ne dugal nañ ko fa ba noppi wax nañ ko ci njëlbeen gi duñ ci delluwaat mais man contenu wax ji rek laay wax yéegee ko niveau boo xam ne mooy niveau cadre bi mooy niveau wakaala mooy niveau qad aflaha ci ay borom xam-xam ñu xam ni lii kat mu nekk fàttali boo xamee ni xëy na ñu ko xamul woon man koo xamee nii waaye tamit mu nekk loo xamee ni dana permettre ku ci bëgg indi xalaatam mu indi ko ci kon ci tënk ñetti pàcc yooyu la xalafallah indi ci téereem dinaa leen defal photo téere bi yónnee leen ko ku ko bëgg am mën nga ko télécharger sax si internet mën ngaa télécharger livre bi livre bu bari ay page la nag waaw page yi yegg na ba ci j'ai pas mes lunettes ay 600 wala 700 pages 507 pages 507 pages téere bu rëy la thèse la bu am solo boo xamee ni xam-xam mi ngi ci biir ñetti tomb yi xalafallah doon wax mooy alqasasu tarixiya alqasasu tamthiliya ak alqasas al ustoriya les récits historiques mooy yi nga xamee ni ci histoire boo demee da nga ko ci fekk alqasas al tamthiliya mooy récits yi nga xamee ni boo demee ci histoire doo ko ci fekk waaye imagination ki bind texte bi moom moo ko fent indi ko pour jubbanti nit ñi pour teg leen ci yoon pour expliquer leen ay mbir bañ mën koo comprendre mooy yàlla daf ñu koo léeb ñetteel bi mooy nee naa leen bi nga xamee ni moom dafa am werante bu baree bari mooy bi mu wax ni lii alxuraan indi na ay nettali yoo xamee ni ci mythe la ay mythe la nettali yooyu nag nee na moom xalafallah boo xoolee alxuraan ñi doon weddi alxuraan wax ni alxuraan bi jógewul ci yàlla ay mythe kese la alxuraan ci boppam weddiwul loola waaye tamit saxalul seen wax loolu tamit lu ma ta bàyyi xel la kon parce que weddiwu ko rek ça ne veut pas dire que ni loola sax na waaw loolu tamit tomb bu am solo la bu mat a bàyyi xel la kon li ci am solo te liñ miinoon alxuraan mooy bu waxee loo xamee naka sudul noonu la da cay toftal ci saa si daal di koy weddi te fii weddiwut kon mën naa am ni kat ci li alquran nettali am na ci loo xamee ni ci mythe la jógee mythe populaire mënees na cee jaar pour tabax une conscience positive populaire loolu nekkul sikk ci alquran nekkul ayib nekkul loo xamee dañ koy gàkkale alquran pour ku xam sujet bi ñuy wax ku xam dëgg alquran ak sunu borom ci màggaayam ak sellaayam ci li nga xamee ne fa lay jaar pour orienter jaam ñi ak mbindeefan yi sunu borom yi subhanahu wa taala voilà ci gàttal lii daal mooy li nga xamee ne bëggoon nañ ko ci indi voilà di leen sant leen gërëm di gërëm sëriñ Abdul Aziz Majalis mi nga xam ni moom moo sookee lii yëpp ñu ngi koy sant di ko gërëm xam naa lii rek la ci bëggoon. waaw xam naa rek tontu question boo xamee ni comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek laay répété waat ñëwuma pour défendre kenn masala bi lay tontu ci xam-xam indépendant ki wax nee naa leen ki wax bu doon jëmm ji rek la du ma wax waaye wax ji moo ma ñor ndax wax ji dafa am cosaan ci théologie moo tax ma ni woon nañu génneewaat xam-xam fàttali ci fànn boobu laaj bi nga xamee nag ñu bari ñu ngi ma ci interpellé ci sama privé mooy bu fekkee ni téere ba mu ko bindee thèse ba boroom xam-xam ya nekk ca université ñëpp dañ koo rejeté loola mooy wone ni kon loola moom waxi Balla Puy di rek la du waxi dara ndax boroom xam-xam yi jamonoom yëpp weddi nañ ko loolu du argument histoire daf ñuy jàngal ni loolu moom du argument boroom xam-xam yi gën a mag ci histoire ba ñu bindee dañoo jël seen ay téere lakk ko dàq leen génnee leen dëkk ba am ci ñoo xam ne dañ leen a rey tey jii ñooña seen téere ñoom ñoo dem tey jii ba Europe ak Occident li ñuy tudde Occident tey jii ci seeni téere lañ sukkandiku tey ba am développement bi ñu am téere yooyu tey
ñun jullit ñi dañ koy tiitaroo di wax ni téere bii ka ko bind ci ñun ñi la bokk. tey jii ñun dañ koy tiitaroo ñun jullit ñi. Averroès muy Ibnu Rushd al faylasuuf ci jamono bi muy bind ay téereem dañoo woote pour lakk ay téereem def ko daay lakk ko ci pénc mi ñëpp ñu bëgg koo jàpp. ab taalibeem moom moo fexe ba am lu mu rëccal ci ay téere ba téere yi yegg Occident. loolu lu waay néew ci xam-xam xam nga ko. boroom xam-xam yu bare ci lislaam moo naa ci lim ñu bare ñoo xamee ni ba ñuy bind seen téere yi dañ koo rejeté woon, waaye tey jii histoire jox na leen raison. am ay téere yoo xamee ni ku mel ne ñoom Ibnu Sina nga xamee ni seen téere yi dañ leen négligé woon dans le monde musulman parce que dafa am lu ñu waxoon ci wàllu théologie lu dérangé ñu bari ba tax na ñu jël seeni téere ñoom ñëpp. tey jii le canon d'Avicenne jàngale nañ ko lu tolloog juróom-benni siècle fii ci Europe ci France te booba téere boobu daanaka dañ koo araamal ci dans le monde musulman. donc loolu day am ci jamono ndax nit ki bu indee lu bees te waa jamonoom xamuñu ko généralement al qadim yuxaaribul jadid. loolu ñi xam la dialectique de l'histoire xam nañ bu baax li may wax. lu ni lu ñu rejeté rek du dëgg déedéet te li koy firndeel mooy ñi mujj bind les nouveaux li ñuy am na benn téere sax boo xamee sama benn xarit moo ko bind mu nekk fii France ku ñuy wax Rachid Ben Zeyn mu tuddee ko les nouveaux penseurs de l'islam mi ngi fay fàttali teesu Ahmed Khalafallah bi di wax jamono bi mu ko bindeek la ca xewoon ak yëpp tey ji nga xamee ne téere bi tey ji daanaka amul kenn kuy nekk ci al fikrul islami al hadith maanaam la pensée islamique moderne te xamoo contenu téere bi xamoo li mu changé ak li mu soppi lu bëri ci al fikrul islami. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. ñi nga xamee nag xëy na dañoo bëgg a taxaw ci personnage bi ñoom am nañ ci droit. personnage bi moom taxumaa jóg man personnage tur bi sax bëgguma ci jaaraat man taxumaa jóg man li ma tax a jóg rek nee naa leen ci ëttu xam-xam laa ne. donc ñu yëkkati fi loo xam ne jàpp naa ne mënees na ko waxtaane ci wàllu xam-xam moo tax ma indiwaat maanaam sujet bi pour ñu mën ko fàttaliku waaye ñi ko xamul woon xam ko ñi ko xamoon tamit fàttaliku. kon loolu defe naa lu am solo la ci penc yu mel nii jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah.